6 juillet xam nga moom war confirmé leen waruma fa la ko teg xam naa loolu ndax fi mu demoon ñu ko doon wax li ñu ko doon wax yëpp wallaahi al azim yegg si na ci man teguma lamb ci sëriñ lamb ci entraînement laa ko teg na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar ma wan ko ni lamb liggéey la li ma capable ci digg géew non moom xalaatu ko def wax naa ko man maa ko dàq def njombe moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew góor ban dégâts la mës a def ci digg géew daa mës a dóor mu daanu daa mës a agressé mbër wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam wallaay maa ko ëpp doole moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole naa la lamb yi mu doon bëre di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor amul dara lu dul forcé ci bëre moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko bëre ci ndox du bëre man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree góor la fi bëre nañ waxante dëgg rek te yàlla tax le 6 laa koy wane bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul ñu dem def antidopage te teewul bi ñëwee waxtaan ceeg ñun d'accord nañ leneen buñ paree dinañ ko def surtout bi mu paree contre Modou Lo ngeen histoire bi fi am ñuy sànni ay lacrymogène mu am coow loolu fi am ak waa jàmm gi dal ci kaw Siteu moo tax ñu mujj dem ba pare dellu soit ci stade bi fekk ñu fi kenn kon buñ toogee ne dañoo defloo antidopage ñu bañ du dëgg c'est pas vrai waa ji dañ wax ko ne mais waxul benn dëgg mais sama problème mooy lan moo tax ci combat Siteu rek la ñuy ñëw di def affaire antidopage te acharné wu ci koom man loolu rek mooy sama problème da ngaa ci def ko ci beneen combat bi Siteu jàllee ñaata événement ñoo fi am donc da nga leen denc si benn yoon et puis beneen bi nga bàyyi ba muy def face to face ak ñëpp di ko seetaan nga doog a dawal loolu dafa mel ni da ngay yàq wala ngay def sa promotion ñun damay dellu si waat ñun tënkuwuñ ci ñoom ci CNG de lutte lañ tënk te contrat yi ñu signé loolu amu ci mais teewul bi ñu waxee ñun ba ñu ko war a def ñëwoon nañ pour def ko mais ci situation yi mënutoon a ne ndax coow li fi amoon ak histoire lu fi am xeex mënu la am ñuy sànni ay lakk doom nga dem di def test boobu mais biñ pare nañ leen yéen seen siège fu mu ne waaw ñu ne ñun ñu ngi ci stade bi biñ fi dellu see fekk ñu leen fi et buñ demee ne dañ leen wax def leen test antidopage ñu bañ c'est pas vrai du dëkk et puis nañ yemale ñëpp nag nañ bàyyi ci Siteu mi ñuy acharné wu loolu jaaduwul nañ yemale ñëpp et puis événement est-ce que combat Siteu rek mooy événement lan moo tax duñ fi ñëw di def loolu nañ respecté nit ñi nañ jox nit ñi cër mais buñ ne dañoo wax ñëw leen def antidopage bi man c'est pas vrai du dëkk mais waxtaan bu leen ci ak ci xam CNG bi non dama ne CNG ñun fa lañ signé contrat ñoom benn ñu ne Max Mbargane dara maa tudd Max Mbargane CNG contrat yi Max Mbargane lañu la xamee kon déglu ma administratif da ngay wax sa tur dëkk booy jëli banque Max Mbargane du ma ci jël benn chèque dëggal fi may waxee tudduma noonu maa ngi lay déglu kon ñoom dañuy tâtonner rek mais nañ respecté nit ñi nañ jox nit ñi cër ñun tënkuwul ci ñoom ci CNG la ñu tënku amul benn impact boo xamante ni mën na koo def ci li nga xam ne non promoteur bi mais privé la buy investir xaalisam signé contrat ñoom danañ ñàkk fayda ba beneen kii bu jóge fële di reporter combat bu ñu signé def promoteur bi investir ci xaalisam structure boo xamante ne nii d'accord àdduna bépp la concerné mais nga jógee Niger boobu daa am bëre door Sénégal rek la am amul feneen nañ respecté nit ñi jox nit ñi cër loolu ñuy wax du dëgg. jaajëfal naa la lii bu réussir lan la war a mën a yàqal si làmb. non dama ne xoolal yéen xam ngeen ni ci làmb dafa mel ni ñoom dañoo ñëw pour yàq làmb parce que ki ko jiite yàgg na ci làmb mos nañu def loo test antidopage fële ci stade de l'amitié si te def na ko fi am na yéen mbër yu ko fi def mais kooku dem na ba jam nag beneen booy moo jël relève bi di wane boppam mais xam nga ne réalité làmb benn mbër du ngemb takk ngemb ànd ak say mbokk nga ñëw tekk sa ngemb di saw yéen xam ne loolu ak làmb àndul mais teewul bañuñu ko dañu biñ tekkee suñu ngemb dinañ ñëwaat biñ ñëwee fekk ñu fi kenn Siteu li koy topp xam ngeen ko ku mën a déparé këram jàmm gën balaa yëg fii muy 18 heures ndax booloo mu bëri làmb jeex booy wàcc ci koom foofu mën na faa def test du dëgg li ñuy wax du dëgg nañ respecté nit ñi nañ jox nit ñi cër et puis nañ yemale ñëpp buñ ko dee def ñu def ko ci mbër yëpp waxtaan nañ ci yow père ci ñoom lañ adhéré mais nañu respecté loolu mooy li jaadu quoi nañ respecté nit ñi et puis nga dem di def ay sorties mel ni da ngay def sa promotion naan dañ leen woo ñu bañ a ñëw man kilifa gu toll ni man ci defar rek laa xam mais buñ ne dañ koo woo mu bañ du dëgg et puis même booy bind sax nga ne CNG Maguette Mbengue Max lu mu tudd nga ne ay Max mais d'après tout père Max bu Siteu yëgee affaire yi réaction lan la non pour man dañ koy déstabiliser rek ñoom dafa mel ni Siteu da lay déranger nañ ko jox cër nee naa ko continuer say entraînement lamb ji day am bu ci yàlla ande dëgg la nañu respecté anam moom non mi ngi fi ba mi ngi jàmm
non nañu waaj rek ñëw. kon combat bi journée bi la fin bi dina am. combat si te 4 heures stade 4 heures ñu tëj buntu yi. yàlla defal. laale bi ñu laale nii rek ndoftanaa la barki yeneen bi maa la ëpp doole. mais man mënu ma ko doole te man góor gi du ëpp ma doole. Seydina Muhammad bu addu ne prix ma xaru sa kaw. soo xaroo ci man boo xaroo ci man du ma bëri yow dama lay duma. mënoo maa duma ndax ñeme woo ba di xool bay duma moo nekkul ci yow. boo xaroo sama kaw ba duma la. léegi lu wax ba di xool bay duma moo nekkul ci yow. ama góor bu loxo yi jógee ama benn problème daa am après daa am problème boo xam ne moom. waaw ragal buy fippu nga. bis baa bu addu ne prix maa lay njëkk a dóor maa lay njëkk a song. doo ma njëkk a song doo ma njëkk a dóor. ok ba bis ba. te naa la woon ci bëre loo xam ne mosul a bëre loolu noonu. li ma doon wër ci moom gis naa ko bu bis baa ma def ko lu ko góor mos ko def. le 6 incha allah naa la teg loo xam ne mosul a ko teg si. waaw di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am. di woo waa diaspora bi ñëpp amateur yi seetaan lamb yëpp ñu wax mal ñu war a bëre le 6 incha allah. ngeen teel a jënd seen code waajal ndax bu bis baa di ngeen gis yu neex di ngeen gis ambiance di ngeen gis bëre di ngeen gis xeex. le 6 juillet xam nga moom war confirmé leen waruma. fa la ko teg xam naa loolu ndax fi mu demoon ñu ko doon wax li ñu ko doon wax yëpp wallaahi al azim yegg si na ci man. man teguma lamb ci sëriñ lamb ci entraînement laa ko teg. na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar ma wan ko ni lamb liggéey la. li ma capable ci digg géew non moom xalaatu ko def wax naa ko man maa ko dàq def njombe moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew. góor ban dégâts la mës a def ci digg géew daa mës a dóor mu daanu daa mës a agressé mbër wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam. wallaay maa ko ëpp doole moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole. nee naa la lamb yi mu doon bëre di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor amul dara lu dul forcé ci bëre moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko. bëre ci ndox du bëre man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree góor la fi bëre nañ waxante dëgg rek te yàlla tax. le 6 laa koy wane. bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul. le 6 juillet xam nga moom war confirmé leen waruma. fa la ko teg xam naa loolu ndax fi mu demoon ñu ko doon wax li ñu ko doon wax yëpp wallaahi al azim yegg si na ci man. man teguma lamb ci sëriñ lamb ci entraînement laa ko teg. na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar ma wan ko ni lamb liggéey la. li ma capable ci digg géew non moom xalaatu ko def wax naa ko man maa ko dàq def njombe moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew. góor ban dégâts la mës a def ci digg géew daa mës a dóor mu daanu daa mës a agressé mbër wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam. wallaay maa ko ëpp doole moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole. nee naa la lamb yi mu doon bëre di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor amul dara lu dul forcé ci bëre moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko. bëre ci ndox du bëre man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree góor la fi bëre nañ waxante dëgg rek te yàlla tax. le 6 laa koy wane. bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.